alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah la seen mbokk seen am ni jàmm seen xarit imam Ahmadou Mokhtar Kanté di sànni ay kaddu rek ci xaar bi nga xam ni askan bi réewu Sénégal ñu ngi koy xaar gouvernement bu bees bi nga xam ni président Macky Sall moom la war a tabb ngeen baal ma wax bi nag mu mel ne am na ñoo xam ne ñu ngi lox-lox yi kan mooy doon ministre nangam ministre sangam ministre d'état ministre sans portefeuille nangam ak nangam di ci lox-lox yi di stressé wu di xaar ñenn ñi sax di ci werante di xuloo loolu yëpp jaru ko fi lu tax ndax di nga dégg itam kan la ndeyam liggéey nangam ak nangam loolu yëpp jaru ko fi ndax da ngay gis ne ñi ñu war a tab ministre yi lan moo war a doon seen taxawaay ak seen wàccuwaay mooy nekk ci soxla askan bi maanaam di liggéeyal askan bi di ñu liggéeyal ñu jox leen ay moyens jox leen ay wàccuwaay ay sañ-sañ ngir ñu war a mën a liggéeyal askan bi ñi nga xam ne nag ñooy député yi nga xam ni fan yi itam ñu ngi ci assemblée nationale di saytu di topp seen liggéey di leen laaj di joyanti ak yu ni mel ak yu ni mel kon lii jarul wax dëgg yàlla benn stress wala ay werante wala ay ku ndeyam liggéey ak ku ndeyam ñàkkte liggéey ak nangam ak nangam kon lu ñuy ñaan yàlla daal subhanahu wa taala mooy mu may ñu ñoo xam ni danañ xam ni buñ leen tabbee loolu du privilège du pour noos du dañoo gën a xam nit ñi dara wala dañoo gën nit ñi ndey wala yu ni mel waaye ñu xam ne rek sas la boo xam ni président de la république moo leen ko sas te borom bi subhanahu wa taala it moo dogal ñu am boobu poste bu ko defee ñu jaamu ci yàlla bu ko defee nekk ci service su peuple bi ni ko ay alquran bi waxee inna allaha yamurukum an tu'addul amanati ila ahliha borom bi sant na leen ngeen toppatool ñi nga xam ne da ngeen leen yoreel kóllëre ay dénkaane ngeen toppatoo bu rafet. Dieu vous commande de restituer les dépôts aux ayants droit ki nga xam ni Abu Zar suma juumul wala Abu Darda kenn ki saxaaba yi bu mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa ngi tabb ay nit di leen jox ay ndombo tànk te man joxagooma dara yonent sa sallam longu ko ànd ak moom ne ko innaha amaana ne ko loolu ngay wax de amaana la kóolute la responsabilité la boo xam ni yowmal qiyaama dana doon xasra wa nadaama toskare ak rëccu ci ñu bari lu dul ñi nga xam ni illa man addaaha xaqa adaiha lu dul ci ñi nga xam ni dañ ko matal nañ ko war a matalee te matal ko du yomb